buntu bu bes da ubbi le ubbi wat na ko abonné len wa mam jay sa boy partage len ko ngén abonné sonu na tej nañ sama compte. Criminalité engagée nak ay yene da ngeen di ambiance rek tamit yene bokk banlieue bi mam jay savon yobuna engagé cybercriminalité du samay wax nak wa senewep ñoko wax wa senewep comme man xam nga lu may wax damay lire ñew fi ci tiktok bi ñu bari duñu lire wa senewep nenañ mam jay savon dem na porter plainte ki nga xamne moy engagé ah cyber nar na neex nak nar la xombu degna mustapha jaxate ay hey, fiti donc lolou dafa rafet dal tay li nga def vraiment ñu lay wax chapeau jere jere merci laya jere jere merci mina bismillah bismillah.